asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaare bu baax mbokk yi yéen ñi nga xamante ni yéen a dundaat bayra bi mi ngi nii yaa Waddudu ngay bind 1000 fois soo noppee nga wut suufu marché ak suufu juma ak xorom ak suukar ak bériwal gal daal di wut parfum bu neex muy parfum saafara yi am na suy neex lool nga sotti ko ci saafara si sangoo ko juróom-ñaari fan nga sangoo seetu suuf boo noppee bis bu nekk boo sangoo ba noppi da ngay wér de yaa Waddudu 1000 fois bu dee mënoo ko wér tamit nga fexe ba am ku la ko wér nga fay ko waaye nag ma leen di dénk bu wér nag képp ku ci def muy góor mu jigéen da nga fexe ba am kaaraange doo koy def ndaxte bayra bu am doole la daa am na bu ñu ko jëfandikoo am naa bu ngeen ñu envoyé message WhatsApp bi dinañ ñëw gën a leeral incha allah.